bësal fii ñu bind s'abonné bësaat ko su fekkee abonné gu ñëw fii baram bi nekk bës seen. léeb bii ma lay nettali day jàpp naa ne mën naa defar sa àdduna ba mu jag. ma lay ñaan nga diglu ko ba mu jeex te bul découragé bul xaddi mukk. kii benn waay la woon boo xam ne dafa sonn ci àddunaam lool. lépp loo xamante ne dugg na ci rekk dafa mel ne mbir yi day gën a dëgër di gën a tar ba mu sonn jaaxle lool. waaye léeg-léeg mu xaw a am yaakaar su góorgóorloo bay bëgg a am yaakaar rekk mel ne mbir yi day gën a deltu ginnaaw mu continuer gën a ñàkk yaakaar ci boppam. waaye mu daal di mujj jaaxle lool ndax jàpp na ne du masa am dara ci àddunaam du masa tekki dara ci àddunaam ba loolu jaaxal ko. waaye dafa daal di mujj dem ci ki nga xam ne moom moo ko doon jàngal mu ne dafay wutaat xam-xam dolli xam-xamam bu baax ngir mën a réussir àddunaam. waaye bi mu demee nettali ki nga xam ne moom moo ko doon jàngal mbir mi nga xew xamal ko ne ko bi ma jógee ci yow ba tey day maa ngi góorgóorlu sama kem kàttan waaye dara day mënuma koo am. mu xamal ko ne ko li ma doon def ci yow day moo noppeegul woon nga daal di dem waaye toogal te bañ a xàddi ma jàngal la àdduna. daal di koy yóbbu ci benn toolam muy ab sarneem. bi mu demee nag mu daal di yor ñaari garab mu daal di yor garab ak aw jiwu yoo xamante ne ay grain la. mu daal di ne ko gis nga bam ne waaw. mu ne ko xaaral ma dem ji leen fee ñoom ñaar ñépp. mu daal di ji garab gi nga xam ne dafa tàmbali woon nekk ndaw mu jëmbat ko noonu. li nga xam ne moom mooy jiw wi mu daal di koy jël daal di koy suul ci suuf waaye di leen roose ñoom ñaar ñépp. bi mu leen di roose nag garab gi nga xam ne da koo jëmbatoon te mu nekk ndaw ñu dem tuuti mu tàmbalee doon garab guy gudd daal di jëm kaw. waaye li nga xamante ne moom la jiwoon ji na ko ay weer waaye taxul mu def dara amul benn yoon loo xamante ne génn na ci. mu continuer rek nekk ci jiw woowu saa yu xëyee di ko roose xaddiwul benn yoon. waaye li nga xamante ne moom mooy garab gi mu koy roose garab gi xëy njool benn bis daanaka ci lu matul at njool ba ca kaw tàmbalee am ker am ay doom yoo xamante ne yuñ tàmbalee di jariñoo la. waaye it teewul mu continuer di roose garab gii nga xamante ne jiw wi nga xamante ne moom amul dara. daanaka roose na ko lu mat ñaari at ñett amul dara. waaye nag taxul mu xàddi benn yoon. ki nga xam ne moo doon jàng ci moom jaaxle na lool lu waral lii. mu dem ba ca ñeenteelu at ba daanaka dara. mu dem ba ca juróomeelu at ba daanaka dara génnul garab gee màgg na ba njool ba ca kaw a kaw. waaye nag ñu daldi dem tuuti li nga xam ne moom mooy jiw wam daan roose daldi tàmbali génn ci suuf si. mu doon keemaan goo xam ne jaaxal na ñépp. waaye nag mu wéy di ko roose rek bi ma koy roose tuuti daanaka ci diir bu gàtt lu mat ay ñaari weer mu tàmbali di jóg. muy roose rek mu dem ba mat daanaka ñeenti weer garab gi gën a gudd gën a rafet. ba mu demee bay am ay juróom benn weer garab ga njool na ca kaw daanaka ba sut li nga xam ne moom mooy garab gee nga xam ne daanaka jiwul woon grain bi da koo jëmbatoon noonu rek. ba noppi boole kook rëy boole kook gudd lool ca kaw. bi loolu amee mu daal di tàmbalee am ay meññeet yu neex nit ñi di ko jariñoo bu baax a baax. mu doon garab gu mën a meññi goo xam ne bis bu set rek nit ñi danañ ci am lu bari. ki fa jàng si woon yàkkamti na laaj ki nga xam ne fi la ñëwoon di jàng xam-xam mu daal di koy tontu. mu xamal ko ne ko mu laaj ko ne ko lii day man yéeme na lool. lii nan la mën a nekke mu daal di koy xamal ne ko garab jiw wi nga xamante ne day jiwoon naa ko ci suuf mu toog xaarlu yàgga yàgg génnul da doon
màgg ay reenam ci suufa suuf fi mu ne nag gis nga bi mu génnee ni mu réyee te gudd jëm kaw boole kook meññet mu yéeme mu amul fenn lool mu ne ko fi mu ne nii nag gis nga saa yu nekk mi ngi gën a gudd di gën a meññe mu ne ko li mu yàgg ci suuf lépp da doon def fondement bu dëgër ngir su génnee rek lépp lu tegu ci kawam mu man ko àttan ba noppi boole kook mën a dëgër dara du ko mën a yàq mu mën a jariñ nit ñi. waaye biñ demee tuuti garab gee nga xam ne dafa guddoon rek jëm ca kaw ngelaw moo fa daal di jaar daal di koy dammate daaneel ko waaye garab gii nga xam ne nag moom ci suuf yàgg na fi lool ngir di fa jëmbat ay reenam bi mu génnee dafa doon garab gu gudd tàmbali di jariñe doon garab gu yàgg lool. jàngalekat bi daal di koy xamal ne ko sa dund coono yi ngay jànkonteel ak metit yi nga xam ne moom ngay jànkonteel loolu na nga xam ne moo lay defal fondement bu dëgër boo xam ne soo jógee rek dara du la mën a téye. mu ne ko del muñ te wóolu ne di nga tekki ci àdduna bul xàddi mukk na nga am jom bis dina ñëw di nga njool ba sut garab gi wala nga tol ne moom. xamal ne kon dund gi mën naa yeex te jafe lool waaye nag na nga xam ne jafe-jafe yi mooy tabax sa àdduna. kon nag histoire bi ku ci nekk mën na koo jël te jàng ci njariñ yu dul jeex. mën naa defar sa àdduna ba faw su fekkente ne diglu nga ko bu baax te bu fekkente ne danga doonoon nit koo xam ne danga doonoon ku gaaw a xàddi mbir moo nekk rek ñaari fan ñett nga yàkkamti say mbir ba tax nga génn ca. soo digloo lii dina tax nga góorgóorlu sa kem kàttan jafe-jafe yi ngay jànkonteel ak lu mën a doon bum tax nga xàddi saa yu nekk amal ak kóolute ak yàqin ne li nga bëgg di nga ca àgg ndax sunu borom dey fépp foo xamante ne fa la ko jaam bi tollu rek fa la koy toll. su fekkee dangaa def ci sa bopp ak ñàkk yaakaar ak ragal ak doo tekki ak doo def dara na nga xam ni loolu day soo ko dëkkalee ci sam xel sa cër yi da koy jël jëfe ko mooy waral nga tàyyeel bunt yi nga xam ne ci nga war a mën a jaar ci sa àdduna ba jariñu du feeñ benn yoon. waaye soo àndee ak gëm yàlla akuk dëggu ak mbir mi nga bëgg nga nekk ca sax ca jàpp te jàpp yaakaar ne faw moom dina ñëw nga bañ a bàyyi ba mukk incha allahu rabbi lu mu yàgg-yàgg sunu borom dana la ko jox nga jot ca. kon bul xàddi mukk ñu ngi la koy wax. King Taalif moo fi ñëwoon ngir jox ku tëx te na tëx ndax tax mu fox dëx ba na ba ñépp dégg na ma.